le 12 septembre na tas assemblée nationale mu jàpp leen tëj ci kaso parce que loolu ngeen mbirtoo. Ousmane Sonko moo tax bëgguma ko wax yenn yi parce que xam naa ne dinañu fekk si suñu coalition opposition bi. Omar Sow ak Cheikh Abdou Bara Dolly dañuy dem déglu ci gars yi ñu dem seetaane vidéo bi après ñëwaat léegi. cadre politique man jàpp naa ne tey Ousmane Sonko moo tax bëgguma ko wax yenn yi parce que xam naa ne dinañu fekk si suñu coalition opposition bi te du yàgg. Sonko dinañu fekk si parce que lu ma gis lecture politique laa lay wax de xamul lu daal souvent sax loolu la ñuy wax ñun suñu biir bu ñu waxtaan bu ñu réunion dañuy xam ne Sonko dinañ fekk si moo tax am na ñoo xam ne dañ koy allégel tuuti. yéen gëm ngeen Sonko si gëm nañu mu non du bàyyi Pastef dañ koy dàq. dañ koy dàq Pastef. dañ koy dàq ci gouvernement bi parce que xamul daal parce que comportement am nekkul comportement boo xam ne war na mën a yàgg ak président parce que non Bassirou Diomaye Faye moo ko toppul le président de la République. président bu toppee Sonko dëgg-dëgg da koy dàq dans le gouvernement te lu gën a garaaw surtout période boo xam ne instant bi indi na Mimi ci wetam. mais yow gars yi ne ñii ñoom ñaar ci comme est-ce que xam nga Mimi maoïste la. nit ñi neexoo est-ce que xam nga Mimi torkis la. est-ce que xam nga Mimi fu mu jógee. ngay xalaat yow est-ce que xam nga Mimi fu mu jógee. président dàq est-ce que xam nga capacité Mimi ñun man nekkoon nag Mimi. waaw donc Mimi tant que mu ngi wetu Bassirou Diomaye Faye du yàgg mu Sonko dina Bassirou Diomaye Faye plan lay ut mooy lan am na koo xam ne mën na ko def premier ministre ku toll ni Mimi am na pointure boobu da koy xëy dàq ko moo tax nag Ousmane Sonko dañ koy neexal mooy lan. xam ne siège am mu ngi ci opposition bés bu ñëwee ci opposition ñu mën a ànd ñun ñëpp. kon da nga bëgg wax ne Diomaye dafa teg plan yi pour jegele Mimi. xam nga Diomaye mu ngi jàng état la yor il a des amis président de la République il a l'état il a les renseignements am na BMS yi am na BR yi am na lépp. est-ce que comprendre am na ñu muy waxal ñu bees même les généraux yi DGPN day waxtaan ak ñoom. tey bu xëyee ku mu njëkk a def envoyé spécial Abdoulaye Bathily. waaw jékki-jékki il s'est entouré de Mimi Touré est-ce que comprendre li mu la wax. mais configuration. non dama la bëgg wax ne mu ngi am équipe ak ñoo xam ne yow xamoo leen. mu ngi leen jël taxawal boppam mu ngi taxawal équipe boo xam présidence boole wu ci Sonko daal. waaw mais non présidence day am équipe am. waaw loolu moom. directeur cabinet c'est ministre conseil juridique conseil lii te ministre tout ça là léegi bu demee ba taxaw ba dëgër ba di def ay réunion de coordination ci biir. cabinet. waaw mais après nag day taxaw. Sonko lay dàq. non parce que il va continuer à faire des erreurs te bu mujjee da koy dàq. Omar ñaar ñi niñ neexoo. non dama ne mais gis nañ fi Mamadou Dia ak Senghor gis nañ fi keneen ak kenn Abdoulaye Wade ak Idriss Seck fu ñu jaar. waaw est-ce que comprendre nga. gis nañ fi keneen ak kenn am na ñoo xam ne fu ñu jaar est-ce que comprendre li mu la wax. waaw Macky Sall ak Amadou Ba fu ñu jaar yëpp Macky Sall jël def ko candidat dernière minute jàppale ko. mais relation yi mosul du benn. non. yéen askanu Sénégal damaa dégg xale yi Macky Sall yi indi livre blanc man livre rouge laa indi mi ngi nii le livre rouge yi boo ko xoolee jëf ju ñaaw ji Macky Sall de fukki at ak ñaar yëpp mu ngi ci livre bi dinaa ko publier incha allah fan yi armata dinaa si wax ak ñoom léegi le livre rouge bi bokk na si le scandale judiciaire scandale foncier emprisonnement torture assistin manipulation loolu Macky Sall moo ko def ci réew mi Macky Sall en 2012 ba 2024 jàpp na Cheikh Béthio tëj ci kaso bi jàpp Karim Meïssa Wade tëj ci kaso bi jàpp Khalifa Sall tëj ci kaso bi jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly mii wax a yow tëj ci kaso bi jàpp Aliou Badara Ndaw bu Kaolack tëj ci kaso bi jàpp doomu Serigne Mourtala Sëñ Touba tëj ci kaso bi jàpp Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye tëj ci kaso bi jàpp Mbaye Touré jàpp 1600 détenus politiques rey maanaam 86 personnes Macky Sall rey na leen tey jàpp naan jëf ñu ñaaw doon yéen ko def kon yéen amutu leen sañ-sañ amutu leen àq amutu leen yelle pour wax li nga xamante ne mooy si baatu askan wi monsieur le ministre maa ngi lay yóbban si président de la république boo demee neel président de la république honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly nee na le 12 septembre na tas assemblée nationale ba pare mu jàpp leen tëj si kaso parce que loolu ngeen mbirtoo yéen a sàcc xaalisu réew mi yéen a toroxal askan wi yéen a toroxal kilifa diine yi yéen a nangu seen passeport diplomatique yi ba pare ngeen bëgg nag dëgg fi toog di toroxalaat askan wi loolu duñ ko accepté tey duñ ko accepté ëllëg kon monsieur le ministre yóbbante la boo xam seen demande sociale pour le peuple sénégalais mooy nan tas assemblée nationale ba pare ñu jàpp leen tëj si kaso bi. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax yéen a ngi am jàmm temps yi moom xaw naa raar quoi mais dama nekkoon ci yeneen affaire quoi tey Omar Sow lañ leen indiloon tey ak Cheikh Abdou Bara Dolly gars yi balaa ñuy continuer maa leen di ñaan ngeen di abonné di like di partager vidéo yi yéen a ma gën a xam déglu ngeen li nga xam ne Omar Sow wax na ko Omar Sow nag man dama foog ne raar bi nga xam ne raaroon na ko
dafa jëlee yeneeni bagage quoi ndax ni mu ñëwee nii moom doy na waat trop nee na bàyyi na wax Ousmane Sonko lu kii quoi lu garaaw ndax lu aay quoi ndax xam na ne yàgg-yàgg Ousmane Sonko day ñëw ci opposition bi loolu nag la Omar Sow wax nee na moom loolu la gëm quoi Omar Sow dafa ñëwee ci beneen facette boo xam ne ñun xamewuñ ko woon noonu quoi moom da doon xas Sonko ak Diomaye chaque jour da leen doon xas di dal seeni kaw mais tey bi ngeen déggee mu wax rek dene Ousmane Sonko tôt ou tard day ñëw ci opposition bi kon Omar Sow loolu la jàpp moom loolu la gëm ñi nga xam ne Omar Sow lañu àndal tamit Omar Sow loolu la leen di gëm loolu quoi man nag Omar Sow man damay jàpp ne Omar Sow dafa biddanti quoi moom xaw ma lu tax gars yi di yaa xam di ay Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yàgg-yàgg danañ xuloo man li ma si gën a métti gën ma si yem nee na Bassirou Diomaye Faye day dàq Ousmane Sonko mais gouvernement Ousmane Sonko la Bassirou Diomaye Faye bi amul kenn ku muy dàq ci gouvernement bi ku dul Ousmane Sonko gars yi man dama yaakaar Omar Sow bu doon nelaw ba xaaju guddi ñu ne ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko am nañ problème ba Bassirou Diomaye Faye dàq Ousmane Sonko non day génne ne loolu du dëgg quoi loolu amul man dama jàpp ne Sénégalais yëpp amul kenn képp ku toogoon bañ ne la Bassirou Diomaye Faye dàq na Sonko ci gouvernement bi dangay weddi loolu ba mu set wécc danga koy weddi quoi dangay naan loolu du dëgg ndax mënul nekk gars yi damay dégg gars yi naan lu mënul nekk amul mais am na loo xam ne mënul nekk quoi loolu noonu bokk na si li nga xam ne mënul nekk Bassirou Diomaye Faye dàq Ousmane Sonko ci gouvernement bi non. Omar Sow yow xoolaatal leneen loo xam ne mën nga ko gëmloo Sénégalais dugal ko seen bopp ñuy xaw a dute quoi mais lii dafa nekk loo xam ne kenn du ci dute kenn du ci xalaat sax naan Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yàgg-yàgg dañuy am problème loolu mënul nekk xoolaatal leneen loo xam ne dana xaw a yéenu maanaa quoi waaw. day ñëw ci Cheikh Abdou Bara Dolly Cheikh Abdou nag man ni nga xam ne noonu la ñëwee ci assemblée neex na ma trop ndax fi nga xam ne foofu la teg tànk moom waaw noonu la quoi moo ngi assumé daal. am na benn vidéo bu ma defoon ci Cheikh Bara Dolly ne dafa bëgg a ñëw ci pouvoir bi xamul lu muy def moo ngi jéem lu nekk nag dem na ba ne Ousmane Sonko mbokkam la Bassirou Diomaye Faye mbokkam la nee na tamit Sonko xaritam bu yàgg la quoi du nit ñi ñoo leen di jaxase affaire yooyu noonu moo ci lancé boobu noonu ba léegi. assemblée nag Cheikh Abdou Bara Dolly ñëw na fa démb wax na ñaata fi nga xam ne Macky Sall def na ko ci réew mi waa APR dañoo génne benn livre nee nañ livre blanc la quoi nee nañ comme li Macky Sall lu baax rek la fi nekkee depuis boobu ba léegi nii lépp ñu dëxañ ko ci livre bi li nga xam ne def na ko ci lu baax mais Macky Sall li mu fi def ci lu bon ci 3 ans yi nii moo ëpp li mu def ci lu baax ci 10 ans yi passé quoi loolu ñëpp xam nañ ko bi ngeen bindee li Macky Sall def ci lu baax yépp waroon ngeen ci boole li mu def ci lu bon loolu Cheikh Abdou Bara Dolly wax na nag ñi nga xam ne ñoom la tëj ay ñoom Cheikh Béthio Thioune ay ñoom Imam Ali Ndaw bi nekkoon Kaolack ñi nga xam ne dañ ko tëj rek ba lu nekk def nañ ko foofu xoqatal bu nekk def nañ ko foofu ba mu génn yàggul dara mu ñàkk bakkanam comme niñ defoon Cheikh Béthio rek Cheikh Béthio dañ ko tëj mu dund lu metti ci prison bi xam nga mag bu toll ni Cheikh Béthio kilifa bu toll ni Cheikh Béthio nga tëj ko dana jur lu bëri dafa génn rek yàggul dara moom tamit mu ñàkk bakkanam quoi gis ngeen Macky Sall kan la fi tëjul Karim Wade tëj na fi Khalifa Sall Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Macky Sall daal jaaru ñaawteef bu nekk def na ko ci Sénégal quoi ak ñaata sénégalais la tëj ñaata prisonnier politique la tëj ñaata sëriñ la tëj Macky Sall jaaru ñaawteef bu nekk boo xalaat rek Macky Sall def na ko ci réew mi quoi après nag ñoom ñu génn ne Macky Sall daal lépp loo xam ne mooy Sénégal ci lu baax daal Macky Sall moo ko fi def quoi waaye fan ngeen faate lu bon li Macky Sall moo gën a yées Ablaye Wade ak président bu mës a jaar Sénégal rek Macky Sall moo la gën a bon xool quoi moo la gën a yées ndax ñaawteef bi mu fi def benn président defagu ko ci réew mi quoi loolu la ñëpp war a nangu quoi Cheikh Abdou Bara Dolly nag ñëw na si loolu yaatal na si bu baax a baax waaw nee na nag gars yi waruñu leen sax may temps ñuy xalaat di dugg di génn nañ leen jàpp quoi tëj leen ndax ñoom ñaawteef yi ñu fi nekkee sàcc nañ alalu réew mi tëj nañ doomi jàmbur yi rey nañ doomi jàmbur yi Cheikh Abdou Bara Dolly mooy wax de nee na ñoom ñëpp nañ leen tëj quoi après ñu dem doog a dem lijjanti yeneen dossiers yi quoi Cheikh Thioro Mbacké tamit wax na ko Cheikh Thioro Mbacké nee na Sénégalais yi ñoo ko yónni quoi nee nañ dossiers yi dafa yéex te dëgg la nag ñun ñooy jooytu loolu quoi Cheikh Thioro Mbacké moom li mu wax ànd naa ci à 100% dossiers yi dafa yéex trop ñi nga xam ne ñoo sàcc xaalis réew mi nañ leen jàpp tëj leen quoi ñi nga xam ne
ñoo nekkoon ci ginnaaw rey yeeg tëj yi nañ leen jàpp kaso tëj leen ñoom tamit affaire bi jeex quoi muy 1-1 wala muy 0-0 waaw ñoom ñëpp lañ leen tëj pour muy leer quoi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf abonné leen di like vidéo bi